nee na iyaakum wa shirk fa inna shirka zulmun azim qaala allahu taala wa'budu llah wala tushriku bihi shay'a ashirku billahi yushiru ila ja'li llahi sharikan fi mulkihi wa ya'tabiru al-islamu dhalika min akbari al-kaba'iri qaala taala wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima mbokk yi nee na mi ngi nuy wattuloo shirk mooy bokkaale yàlla mu ne maa ngi leen di wattuloo bokkaale yàlla wattu leen ko ndax bokkaale yàlla nee na mooy tooñ gi gën a rëy ci lu jaam di tooñ yàlla ci kaw suuf bokkaale yàlla mu ne buur bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ni wa'budullah wala tushriku bi shay'a jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaale ak dara nee na bokkaale yàlla mooy nga wutal yàlla ndend maanaam nga utal yàlla ku mu associé comme ni ñu waxee léegi bi ñuy door ne yàlla associé wul ak kenn ngir taxawal nguuram nguuru yàlla moom yaa ñépp a ci yem nii la ko ñépp fekkee te nii la ko fi ñépp di bàyyee nee na lislaam jàpp ne ne bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi wala tooñaange gi gën a rëy ci tooñ yi mooy bokkaale yàlla te nee na loolu sunu borom moo ko waxal boppam ne wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima buur bi nee na ku bokkaale yàlla sos nga ak bàkkaar bu rëy rëy yàlla nag lu mu ne rëy na ëpp na nit mën na rëyal dara te rëyul ca yàlla mais yàlla lu mu ne rëy na loolu ëpp na ci nit sunu borom nee na ku bokkaale yàlla ak lenn nee na sos nga bàkkaar bu rëy a rëy an ci yàlla musal yàlla nee na bokkaale mooy tooñaange gu rëy gi nee na sunu borom subhanahu wa taala wax na ci suuratu ruum allahu alladi xalaqakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dalikum min shay'in subhanahu wa taala amma yushrikun buur bi wax na ci suuratu ruum nee na man yàlla maa leen sàkk man yàlla maa leen sàkk maa leen di wërsëgal man yàlla maa leen di rey man yàlla maa leen di dekkalaat waaw ñi ngeen may bokkaaleel wax ma lan la ñu def ci lii ma leen wax ku leen sàkk ku leen di rey ku leen di wërsëgal yàlla koo fi bokkaaleel yàlla ku mu doon su dee honnête nga xam nga ne yii mënu ci benn ndax dalaa seen rek ngay ñëw xamul foo jóge te boo fàttalee seen rencontre bu njëkk dana la noo tudd mbaa noo sant kon xamu la kon bindu la boo ko gëjee mu fàtte la soo deewee dañ ko koy informer diw dee na mu ne yëgu ko sunu borom nee na ndax ñi ngeen may bokkaaleel am na ku leen ciy defal lii wallahi amul yaa rab nee na waxaat na ci suuratu Ruum kon nag ma léebal leen daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymaanukum min shurakaa fi ma razaqnaakum fa antum fihi sawaa'un taxaafuunahum ka xiifatikum anfusakum kadalika nufassilu l ayaati li qawmi yaqiluun buur bi nee na ma jox leen misaal bokk pour ngeen mën a comprendre bokkaale mooy la yàlla mooy lépp mu ne maa ngi leen di jox misaal ci seen bopp boobu jamono am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo yor ay jaam da ngay dem jënd jaam ni ngay jëndee xar moom sa xar di yeew nga daan làmbee sa poos dem jënd nit def ko jaam teg ko ci sa tool mu lay bayal baa nga jënd jaam jox ko mu lay sàmmal ñu fexe ba légaliser ko seen àddina ñenn ñi takk soxna yàlla ne waaw ma jox leen misaal ci seeni jaam yéen de yéen a ngi jënd seeni jaam teg ci seen wet te seen jaam yooyu nanguwu leen koo bokk ak kenn yéen a ngi bàyyi ay soxna ci seeni biiri kër te nanguwu leen ku bokk ak yéen seen soxna yi léegi nag lu tax ngeen bëgg man di ma bokkaaleeg sama jaam yi
ma bind samay jaam teg leen fi ngeen ba ma fi di jëli ñeneen di leen bokkaale ak man te bugg leen ko bokk ak yéen seen alal koo fi jël alalam mu toppante ko yow ba fa nu yem waaw c'est comme yow bindoo alal ji fii ci àddina rek lan la cëral ne la yaa moom alal ji kër gii sa kër la terrain bii sa terrain la bu ci nit jàppee nga xeex ak moom ba foo mën a yem ba pare nga jël alalu yàlla di ko moomale keneen yow yàlla ne natt leen seen bopp rek ba xam li ngeen moom nangu ngeen ku ko foqati ci yéen jox ko keneen ku ko yelloowul ñu ne ko wallaahi nanguwunu ko mu ne kon nag dem leen loolu rek mooy faram-fàcce tegtal yi leen di yóbbu ci yàlla su ngeen ci xalaatee da ngeen yëg ne bokkaale yàlla mooy tooñ gi gën a rëy mi ngi mel ni nga fekk terrain wu jàmbur nangu ay këyitam jox diw loolu tooñ la mooy nga fekk jaamu bi yàlla wala màndarga jaamu goo xam ne yàlla dong ko yelloo nga moomale ko jaamu bi yàlla tooñ nga yàlla tooñ gu rëy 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 nee na kon nag lan tardu bi dalika kayfa tarduna bi dalika fi janbillah yéen d'accordu leen loolu ku leen ko def lu tax ngeen bëgg ko nangul yàlla nee na sunu borom subhanahu wa taala wax na yonent ne ko wool gaa ñi nga xamal leen li xew qul taalaw atlu ma harrama rabbukum alaykum an la tushriku bihi shay'a woo leen ne leen kaay leen ma xamal leen lu ngeen xamul woon mooy maa ngi leen di xamal li yàlla xaraamal ci yéen bokk na ci li yàlla xaraamal ci yéen mooy ngeen di bokkaale yàlla ak leneen ngeen di bokkaale yàlla ak leneen ne leen yàlla nee na inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha yàlla nee na duma baale bàkkaar bokkaale lu dul borom tuub bàkkaaru bokkaale ku ko deewaale safara nga jëm bàkkaaru bokkaale bokkul ci li nga xam ne jaam bi mën na génn àddina nit ñaanal ko ci ginnaawam ñu jéggal ko loolu bokkaale bokk ci mënoon nga def beneen bàkkaar nag nga génn àddina nit ñaanal la ñu jéggal la mënoon nga bàyyi fii tamit loo xam ne yiw la luy jëriñ aw nit nga génn àddina nit jëfandikoo ca loola ñu jéggal la muy sadaqa jaariya yi yonent bi jàngale waaye bu dee bokkaale nga yàlla dara mënu ko effacer sa ginnaaw te doo dellu si waat te kenn mënu laa wuutu dindil la bokkaale boobu moo tax yàlla ne du jéggale bokkaale lu dul boroom dem ba yëg ne bokkaale ne mu dem tuubi waat dellu ci yàlla buur bi nee na allahu subhanahu wa taala yaqul innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaaru wa ma lilzalimina min ansar buur bi nee na ajana moom maa ko sàkk safara maa ko sàkk waaye ku bokkaale yàlla xaraamal naa ci yow aljanna ñeme ko rek kenn mënu la tere bokkaale amul problème waaye ajana yàlla ji moom amal ngor gu toll ni bu ci sa xel mi dem yàlla nee na ku bokkaale yàlla xaraamal naa ci yow aljanna parce que moo ko sàkk nag mu ne te duma ci yem ak yow kërug safara gële nga xam ne maa ko pare te maa fay dugal ku fa dugg danaa la fa dugal te doo am ku la ci génne foofu la problème bi nekk nag te doo am ku la ci génne xam nga loolu dafa lancé défi ki nga yaakaar ba tax ngay bokkaale yàlla yàlla nee na kooku amul kàttanu dox sama digg ak yow ku mën a doon nag loolooy problème bi ëllëg fa maa lahu min quwwatin wala nasir waaw kenn mënul dox sa digganteeg duma yi ëllëg te aljanna moom du la xëy daan ne génnewu ma ci kenn nag daal di cité que mu gën a fonk yonti yàlla muhammad ne ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin ne ko gis nga yow yonent ak li ma la sopp ak li ma la defal ak fa ma la aj soo bokkaale woon yàlla ma dégraté la xoolal li yàlla defal yonent kenn mënul xam lu tax yàlla defal lii yonent bi kenn mënu ko justifier bindi jaam ñépp ne topp leen kii te ba mu koy defal loolu ganeegul jamono loolu ku mën a xam lu mu doon lu dul daf ko sopp rek defal ko ko bind ñépp ne leen topp leen kii ba pare topp gi mu nekk obligation ci ñun par force dañuy topp yonent bi ku ko toppul yàlla génne la ci boppam sallallahu alayhi wa sallam ànd ak loolu yëpp nee na ko lii ma sanctionné gaañ yi boo ko defoon ma sanctionné la wallahi xam ne ne yonent du ko def mais loolu jàngale la loolu day wane ñi koy def ne leen daa amul kenn ku tiim texte yi c'est comme yonent laa wax lii yéen kenn waxaale wu leen
du caage ne yonent da koy def waaye won nit ñi ne leen seen wurayaay bu mu tax ngeen yaakaar ne mukk mën ngeen a bokkaale yàlla am prox ndoll bu ngeen jaar an ci yàlla musa nee na inna xaqiqata shirk an yatiya al insanu bi xilaalin wa amalin xassaha allahu taala bi daatihi al aliya wa jaalaha sha'aaran lil ubudiyati li ahadin min annaasi aw shay'an min al ashyaai nee na melokaan yi yàlla moomale boppam ak jikkoom yu tedd yi ak jëfam yu rëy ya nga xam ne moom dong nga ko mën nee na nga jël ko mbubbale ko beneen jaam li yàlla moomale boppam ci melokaanam yu sax ya yàlla mooy dund te du dee yàlla moo fiy sax ba abadan yàlla mooy wërsëgal yàlla mooy dundal mooy deewal moo sàkk ak yeneeni melo yoo xam ne mënoo ko lim ak li mu def ci nit ñi bind asamaan ak suuf ak lépp lu aju ci diggante bi nee na yii jëf-jëfi borom bi la ak i melokaanam nga jël ci yii lenn tappal ko benn jaam ko loolu mooy bokkaale yàlla nee na dafa am ñaari xeetu bokkaale yu am li ñuy tuddee shirkul asghar shirkul akbar mooy bokkaale bu ndaw ak bokkaale bu mag nee na bokkaale bu ndaw du génne nit ci diine waaye mën na laa yóbbu ba nga génn ci diine nag mu ne wa shirkul asghar laa yuxriju min al millati lakinnahu yanqusu at tawxid wa huwa wasilatun ila shirki al akbar nee na bokkaale bu ndaw du la génne de waaye nee na mooy yoon bi lay yóbbu ci bokkaale bu mag bi te nee na bokkaale bu mag boobu moo lay génne ci diine ji lan mooy bokkaale bu ndaw bi kon nee na bokkaale bu ndaw ka xilfi bi gayrillah wa qawlu insha allahu wa fulaan wa riya mësite ci ñett mu ne bokkaale bu ndaw mooy nga waat ci kudul yàlla donte sa waajur la nee na ñaareel bi ci des mooy nga wax bu neexee yàlla ak diw nee na bi ko ñetteel mooy njistal mooy lii ngay def yàlla taxul nit ñee tax nga di ko def yaa ngi jaamu nit ñi nee na yii ay bokkaale yu ndaw la waaye boo ko moytuwul moo lay yóbbu ci bokkaale bi lay génne ci diine mu ne yonent yàlla muhammad nee na man kaana xaalifan fal yaxlif billahi aw li yasmut nee na kuy waat ci yéen kuy gëñ na gëñ ci yàlla mbaa mu tëj gémmiñam bul waat sa ndey bul waat sa baay bul waat ci yonent bi nee na waatal ci yàlla mbaa nga noppi yonent moo ko wax nee na bi ci des benn saxaaba toog na ci kanamu yonent ñu wax ba noppi mu ne ko insha allahu wa shita ne yonent bu neexee yàlla ak yow yonent ne ko ajaaltani lillahi nidda léegi da nga may def maag yàlla ñu nekk ay ndend maanaam da nga may dendale ak yàlla neel bu neexee yàlla rek loo mu ci dugale yàlla fa muy dogalee kenn du ko conditionné lu tax nga dugal ma fa te moom li ko neex rek moo compte waaye lu neex jaam ñi dafa dépendre ndax dëppoo na ak li neex yàlla kon bul waxati bu neexee yàlla ak yonent bi del wax rek bu neexee yàlla mu jeex gis nga ni mu daan corriger njaboot bi mu ne loolu ci bokkaale yu ndaw yi la bokk bi ci des mooy li yonent bi wax ne iyaakum wa shirkul asghar qaalu ya rasulallah wa ma shirkul asghar qaal sallallahu alayhi wa sallam ariya dafa ñëw ne saxaaba yi maa ngi leen di moytuloo bokkaale yu ndaw bokkaale bu ndaw ñu ne ko ya rasulallah lan mooy bokkaale bu ndaw mu ne leen mooy njistal mooy lii ngay def nit ñee tax nga di ko def nee na loolu mooy yaa ngi jaamu nit ñi yow loolu boo ko bàyyiwul nee na moo lay yóbbu nga def bokkaale bu rëy bi lay génn ci diina nee na bokkaale bu mag nag bi nga xam ne moo lay génne ci diine huwa sarful ibadati kulliyan aw ictiqaadi sifaati al uluhiya wa rububiyati bi cheyin gayrullah ka dabxi wa duaai wal xukmi bi gayri ma ansala allah wa naxwu dalik nee na bokkaale bu rëy bi nga xam ne mën na la génne ci diine bokk na ci mooy nga soppi ak jaamu jëlee ci yàlla yóbbu ci nit yooyu xeeti jaamu nga xam ne yàlla dong ko yelloo nee na nga defal ko nit loolu ci jaamu ka la bokk nee na bi ci des mooy melokaanam yi nga xam ne mooy yu yàllaaxe yi te kenn mënu ko ci fekk
nga mbubbal ko jaam wala rububiyatoom mooy ni mu bindee asamaan ni mu bindee suuf ni mu bindee nit ak yi ni mel nee na yii ku ko jiiñ ku dul yàlla génn nga ci diine di wa sàkk jaam ñi di way dundal di way wërsëgal di way rey di way dekkal yàlla képp la mu ne yii ku ko jiiñ keneen ku dul yàlla génn nga ci diine nee na wala nga rendil ko comme ni ñuy rendee bi ismillah nga rendi ci turu diw nay rab nay nit nee na wala nga di ko ñaan xayb lu yegseegul li ñëwagul te nekk ci loxo yàlla nga ne fa kupp yàlla di ko ñaanub jaamam tooñ nga yàlla waxuma ñaan nag def tawassul maanaam ci barke yonent bi nee na bi ci des mooy atte woo lu dul atte yàlla seppi loxo yàlla ci atte yi teg ko fële comme ni tubaab yi def mooy seeni problème yàlla doyu leen ci ñu dindi atte yàlla yi teg ko ne la teg seen atte yi bopp loolu day génne nit ci diine l'islam nee na su ko defee yii mooy yi nga xam ne day génne nit ci diine te dalay saxal ba safara su ko defee nee na jaam bi war na sonn ci di wéetal yàlla ndax sunu borom daf ñu wax ci alquran ne wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llah wajtanibu taaxut sunu borom nee na dama leen a sant ngeen jaamu yàlla te moytu taaxut lépp loo jëmmal sa kanam nay nit na ñàkk a nekk nit ba tax taloo jaamu yàlla loolu mooy sa taaxut yow mooy sa xërëm sunu borom nee na yonent yi jaar yépp lii la ñu doon ñëw di moytuloo jaam yi sunu borom wax na ci alquran ne wala in sa'altahu man xalaqa samawati wal ard la yaquluna allah ne yonent boo leen laajoon ku sàkk asamaan ak suuf ñu ne la yàlla ba pare nanguwuñ koo jaamu loolu mooy différence su ñaari tawxiid yi tawxiidu uluhiya ak rububiya rububiya mooy nga nangu ne moo sàkk uluhiya mooy nga nangu koo jaamu boo nangoo ne moo sàkk te jaamu wuloo ko doo jullit boo nangoo ne yàlla moo sàkk li fi nekk lépp loolu yéefar yépp nangu woon nañ ko ci jamono yonent yàlla seedeel ko ne ko laaj leen ko bind asamaan ak suuf ñu ne ko yàlla waaye wéetal ko ci jaamu gi nag loolu la ñu nanguwul parce que seen xërëm yi mënuñu koo bàyyi waaw léegi fa kay fa ñun ñi nekk jullit ñun bu ñu delloo ginnaaw ba yegg ci gëm ne am na keneen ku sàkk asamaan ak suuf ko dul yàlla googu dellu ginnaaw nan la ko nit mën a imaginer nan la nit mën a imaginer ne diw sàngam moo bind asamaan moo bind suuf c'est-à-dire est-ce que loolu nit ku conscient dana daw ci boppam sax c'est-à-dire du waxu nit ku am xel nit nan la mën a taxawee ne sëriñam mooy rey mooy dekkal mooy rey mooy dekkal bi sax moom garaawul waaye rey gi moom lañ ko waroon sanctionné moom et encore di rey ba rey baayam loolu koy fa la criminel ya xam naa moom bu waree jël ayam war a dee ku koy rey mooy problème wax ne mooy wërsëgal jaam ñi waaw mooy dundal mooy deewal mooy wërsëgal te yii lañ ne ku ko tappal nit génn nga ci diine moo bind asamaan moo bind suuf moo bind nit ñi loolu du waxu nit ku normal waaye nag di ko leeral ci njaboot gi ba bu ëllëgee nit bañ a jàpp ne lii lu nekk la lu mat a bàyyi xel bu nu yaakaar ne kuy jullit rek mucc na ci bokkaale yàlla nit mën naa nekk jullit fekk xamul li xew du alal du melo du sant am na ñoo xam ne xamuñu li xew ku dëggu te xam li xew xam ne asamaan sii ak suuf sii xam ngeen du yëfu nit su ko defee nee na yooyu ñu waxoon ne ku ko tappal jaam bokkaale nga yàlla nee na nañu koy daw lu ñu mën sunu kemtulaay kàttan nee na xuloo bi amoon ci diggante yonent yi jiitu mësul nekk jéem a saxal ne yàlla moo fi nekk te moo sàkk mësul am nee na tawxiid bii ñu wax léegi min ladun nuuhin alayhi salaam ila nabiyina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tawxiid bii mooy li jafe woon mooy nu wéetal yàlla ci jaamu ko mais wéetal ko ci moomeelam moom loolu gaa yi daawuñu ko sax di werante nee na werante bi daal mooy li yàlla wax ne yonente bi qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa allah wala nushrika bihi shay'a wala yattaxidu baaduna baadan arbaaban min dunillah fa in tawallaw fa qulu ishhadu bi anna muslimun sunu borom ne yonent woo leen ci benn baat bopp yéen ñëpp ci yem nga doon jaam ñuy ay jaam ñëpp ay jaamu yàlla lañu wante dëgg kenn xamul nu nu yàlla sàkkee
yàlla doo nga ko xam loolu jaam bi nangu ko mooy li am jaam bi ñàkk ko nangu itam mooy li am nañ ci bàyyi war xel bu baax